2 ans ñu may la 1 an mu jeex ñu nanguwaat ñu séjour. këyit yi Macky Sall moo ñu ko maye 1444 personnes la biñ ñu ko maye mu des 77 personnes depuis 2017 léegi mu kale ñu demaat fa nag gis ambassadeur mu relancé waat ba mu amaat 600 et quelque man li ma si gën a jaaxal sax mooy ku ñu jox récépissé nga nekk si système bi ba pare ñu jàpp la te police moo leen woo ñu ñëw déposé ñu jox leen récépissé bi ba pare ñu contrôlé leen jàppale Sénégalais yi sonn nañ fi. Mansour ban jàngat nga am ci situation sénégalais yi li ñuy dund ca Turquie. na ci suñu kilifa yi def intervention. parce que Turquie soxla na doomi sénégalais fa nekk Sénégal aussi soxla na Turquie ci réew boo xam ne dafa nekk ci buntu développement. suñu ndaw yi commencé nañ ko xemmeem pour di fa voyager comme France ak yeneen dëkk yi ci des. parce que dafa am benn ouverture ci wàllu koom-koom ci wàllu yokkute. kon defe naa ne suñu kilifa yi nañu def ay jéego waxtaan ak ñoom ci protocole bu dina leen gën a yombal seen nekk foofu ci Turquie. même boo amul kayit aussi rapatriement bi xaw a woyof comme France ak Italie ni mu amee ay doomu Sénégal yi fiy dund xëy na te duñu am kayit mais am na lu bon lu leen di jàppandalal ñu nekk fa comme ni mu jaaroo te doo am benn problème. donc je pense loolu nag ci état lay dépendre pour mu def démarche boobu pour dimbalee doomu Sénégal yi nekk foofu xale yi nekk Turquie jàmbaar la ñu de. ñu ngi participer bu baax ci développement au Sénégal. maa ngi ci waxtaan ak benn économiste mu may wax transfert d'argent ak marchandise yi nga xam ni Sénégal yi nekk Turquie ñu ngi koy def ci wàllu coopération di indi fi ay matériels yi ñuy defaree Turquie ci wàllu habillement ci wàllu bois ay porte ak yu mel noonu ak wàllu porte yi am sécurité digitale yooyu noonu c'est-à-dire am na ouverture bu am solo te ndaw yi nekk foofu ñoom ñoo expérimenté ci seen ay relation ñëw bëgg koo tabax fii Sénégal donc état bi na jàpp ni du moom rek moo mën a bénéficier wu ci ñu tabax ay stade ak ay AIBD mais doomu réew mi itam mën nañu bénéficier wu ci coopération bi dox diggante Sénégal ak Turquie day fekk nag ñu boole wàlla leen ci gis nga Recep Erdogan saa buy ñëw Sénégal minimum dina ànd ak benn nombre boo xam ne ci ay hommes d'affaires kenn xamul nu mu toll. bu ñu ñëwee dañuy xool ay perspectives fépp fu ñu xam ne fenêtre mën na fa ubbeeku pour ñu implanter fa pour collaborer ak waa Sénégal ñoo leen di liggéeyal mais dañuy soxla ay Sénégalais en même temps à l'étranger ci ñoom ñu fay liggéey. donc loolu nag état bi faaw faciliter ko ay doomam pour seen nekkin Turquie mën a yomb. justement foofu Léopold ñenn ñi dañuy faral di ne Sénégal seen politique migratoire moom moo des. politique populiste. waaw bon peut-être que man dama jàpp ni suñu xoolee suñu diggante ak Turquie on a toujours eu de très bonnes relations. te soo gisee Turquie tamit mu basé wu ci Sénégal c'est parce que daf ci am intérêt. parce que aussi les grandes infrastructures yi ñuy tabax ñun ñii léeg-léeg Turquie yi ñooy ñëw boole si seen bopp léeg-léeg ñu jox leen ay yenn infrastructures yu ñu war a tabax. donc il y a de très bonnes relations. mais léegi li ci des mooy defe naa diggante président ak président la Macky Sall moo war a mun a waxtaan ak Erdogan. seet nu ñu mën a sénégalais yi ñu mun leen yaatal parce que ñooñu tamit ay jàmbaar lañu demuñu fa pour def ay toj wala leneen lu ñuy liggéey moo leen fa tax a dem su dul woon loolu bu fa amutoon kon duñ fa teg tànk kon damay jàpp ne rek relation léeg-léeg day dem mu taggatémbe bu taggatémbe tamit day laaj tamit chef d'état yi ñu gisee ñu mën a waxtaan xool nu ñuy def pour gën a mën a ñoŋal mbir yi maanaam relation yi diggante ñaari réew yi ak doomi réew yi Sénégal yi ñu bañ leen di leen bundu xatal parce que tamit on sait ne que en Europe tamit der bu ñuul daal la plupart du temps dañ lu ñu leen di bund xatal duñ ko def ñi nga xam ne ñoo di tubaab yi. mu ngoog Léopold ba tey sax ci wàllu wi réseau migration développement amaloon nañu ci bésu tey bi ab session d'échange daal di ci waxtaan ndaje boobule nag ñu ngi ko def ngir mën a taxawal ab plan stratégique national bu ñeel wàllu migration mu ngi amoon itam ci teewaayu ay député diaspora bi am na ay digle yoo xamante ne jël nañu ko jébbal ko autorités yi bu ko defee ñu gën a ñoŋal suñu politique migratoire ñu ond ci ak ki nga xamante ni moom moo fa teewaloon jawriñ bi ñu dénk wàllu biir réew muy Henri Gomis Cissé. ay jafe-jafe yu bëri la Sénégal di jànkonteel ngir atteindre objectif de développement durable suñ sukkandikoo ci rapport bu société civile à l'évaluation volontaire. dañ si génne jafe-jafe yi nga xam ne seetlu nañ ko si wàllu mise en œuvre objectif de développement durable yooyu nga xam ne Sénégal daf si tënku aux Nations Unies jafe-jafe yi ñu si gën a gis mooy dañoo gis ne objectif yooyu moom lañ mooy référence politique yëpp actuellement politique bi ñuy def même PSE si objectif yooyu lañ ko aligné mais ñu gis ne population yi tax ñuy doxal politique yooyu xamuñu ko loolu nekk na contrainte. kuréel boobule jot nañu def ay recommandations. ci wàllu agriculture bi ñu ngi wax ne
jafe-jafe am na pour engrais pour nit ñi mën a jot engrais bi léegi cher na trop yooyu nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne dafay interpeller état yi ngir ñu mën a liggéey pour ñu am souveraineté alimentaire loolu bokk na ci recommandation yu ñu génne ci rapport bi. ci contexte bu ñu nekk ak crise alimentaire bi te guerre Ukraine bi waral ko waa société civile ñu ngi woo kilifa yi nañu dellu ci mbay mi ngir ñu mun a atteindre autosuffisance alimentaire. bésu tey bi di juróom-ñetteelu fan bu weerub juin mooy journée mondiale des océans naka noonu Greenpeace Afrique daal di ci porox ndollu daal di addu jëmale ko ci usines yi nga xamante ne fa la ñuy defaree farine jën yi ONG bi di sàkku ci ñu tëj leen ndax jàpp nañu ne usines yooyu le bokk na ci lii gën a yokk crise alimentaire bi ñu nemmeeku ci sous-région bi ñu ondu ci ak Fatulaay Mbay Diop mi ñu tënkal seen communiqué. usine de farine de poisson mu mel ni nag yàgg naa nekk loo xam ne nag jaaxal na loolu nappkat yi rawatina femme transformatrice de poisson yi tey jii nag ñoom mën nañu compter ci organisation ni ki Greenpeace Afrique ak nag communauté de pêcheurs ouest africaine ngir nag ab plaidoyer boo xam ne def nañu ko ci journée mondiale des océans lu ñu bëgg rek mooy ñu jël ay matukaay ngir nag ci industrie de farine de poisson bi nga xam ne ñoom jàpp nañu ne rek dafay daal di nag jeexal tak stock jën yi nga xamante ne réew Afrique sowu jant am nañu ko mu doon nag benn demande boo xam ne dañ koy def ngir nag éviter li nga xam ne nag mooy crise humanitaire ci situation bi ñu nekk ak chiffre réseau mondial contre les crises alimentaires que acteurs yi daal di jukk ngir wax lan rek la chalutier industriel yi di nappa daal di jeexal stock jën yi nga xam ne mooy dundal askan wi ñoom nag ñuy daal di manifester fii ci Sénégal te Joal ñu nekk ci géej gi def nag seeni message ca Gambie ak ca Mauritanie tamit yeneen ni façon manifestation seen xeex bokk na ci ñu daal di supprimer nank production de farine de poisson yi jox naka jigéen ñi def transformation ab statut juridique tey nag ñu amal régime de gestion bu am solo ngir nag nu ñuy exploiter sunu ressources yi. usine farine de poisson yooyu les Léopold du gulet ñuy sàkku ci ñu tëj leen. waaw yàgg na fi xaw ma nag lu tax teelu ñu àddu ci loolu dañoo dem ba comprendre ne que Sénégal suñu waax yi mu ngi commencé ñàkk jën ba li nga gis li nga dégg ci Guinée Bissau ma ak Guinée Conakry léeg-léeg suñu mool yi dañuy dem ba ay Guinée Conakry dem ba Guinée Bissau pour mun faa nappa jën te dañuy violer li nga xam ne moo di territoire nit ñi mais ñun am nañu jën le problème mooy naka la ñuy sàmmee suñu géej gi parce que suñu géej gi en réalité y a des bateaux de pêche yoo xam dañuy ñëw jusqu'à des kilomètres et des kilomètres ba ci wax bi di napp ay jën di sàcc napp ay jën rocceeku dem mais lii am nag usine de farine yi ngay gis ni moom ci tout le long presque du littoral da nga koy gis dañuy dem napp jël ko def ko en farine ba pare yóndee ko en Chine yóndee ko seen i dëkk donc ça veut dire ne que ñun ñoo sàmmul alal gi nga xam ne moom la ñu yàlla may mooy maanaam jën te jën dañ ko war a mun a sàmm comme ñeneen ñi nuñ koy sàmmee ñun noonu la ñu war a mën a def parce que soo amee benn moomeel boo xam ne ci loolu la askan wi tënku parce que ñun ñëpp ay lekk jën donc da nga koy mun a sàmm ut ay bateau yoo xam ne c'est vrai ne que am nañu ay bateau yoo xam ne dañuy sillonner presque suñu géej gi pour xool ndax amul ay bateau de pêche yu ñëw di sàcc suñu jën di dem ak dikk mais nag wax dëgg ak yàlla il faut que ñu baral mbir yi jéem a ci góorgóorlu pour gën a mën a sàmm suñu waax yi. ndax loolu moo soo laajul volonté ci suñu ay njiit ndax usines yooyu la xëy ñu xëy rek ñu samp leen dañu am autorisation. mais autorisation yu lëndëm nag. yu doy waar nag. te li ñuy yàq ci géej gi comme ni ko waa Greenpeace waxee li muy bon li ñuy yàq ci jéeri ji moo ko raw awal yoonu Mbuur bi nga passé Dougar côté Nouhra am na benn bu fa nekk xat yi mënoo faa dund ndax xet 5 minutes ndax xet gu bon ndax xet gi te dañoo ñëw fekk ay villageois yu am seen suuf dëkkin bu sell ci seen maam ba léegi ñu ñëw jox leen fa suuf ñu implanté fa askan wa tey seen doom yëpp a feebar bépp xale bu juddoo Nduxura Pël yaa ngi dund ak tawat bu doy waar kaas nañu manifester nañu jàpp nañu leen dóor nañu leen lu ne dugal nañu leen ca usine ba installé fa mu installé te ay étranger ñoom ñoo koy moom yàq géej yàq jéeri kilifa yu ëpp ci seen gémmañ xanaa sax côté boobu am na ay maire yu mën a porter le combat gendarme yi monté foofu ci boo passé croisement yi yéen daanaka seen montage sax dafa wàññeeku ndax mënuñu faa nekk ak xet gu bon gu leen di sonal day passé Nuxura ba ëgsi ba Dougar ci xet gu bon ci bi nga xam ne moo gën a yomb pour moo wan leen ko yéen Sénégalais yi ñu xam usines yooyu ni ñu bone am na nag yeneen yoo xam ni daanaka ni ñu ko implanté daanaka ay gisee guddi lañ ko implanté yu kenn xamul nu ñu ko saxalee parce que
fu ñu jaar dañ leen a gàntal autorisation bi tax ñu installé ko mais fexe nañu ba installé ko xawma fu ñu jaar ci ay gise